gi ñew na koru ma ñam ñew na joge na dekk ba wacc keur ni jaayam da neena dootul delu fi lay tok de ser lay bañ ma ñam neena day ñam mi jaay ji sonu na waaw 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 ay jeleen ku ñam ma ñam ñam leen ko ku ñam ma ñam li neex na ku ñam ma ñam. Tu vois, quand je casse la première casse, je l'ai vu, je l'ai vu. Papa, fi yow dimbali wo mom ma fi fekk demal moy ko laa ñu xam na muy ñëw ha dama ñu top top suñu dina muy ñëw dama ko muy ko buñ di buñ yéru ma fekk neko ko s'il te plaît neko ma fi na fi non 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 bala nga won na fi dama dama jël lu risque té bu nekké am nga lolu ça paye double d'accord tout double d'accord quoi tu lances deux bu demel ni lay demé du ko taw bu ñëw merci beaucoup merci mon na ko ko Man de dama leena bëggoon la invité nago rek de tay sama ginaar yu bax la def man xara mo invité as ni nga bëgg invité sunu djé ah ay gina ah yow ya mu mo won legi mu mo de xam dama la sel dama la tek may ba xam ah yow ko la xam yow yow mo wax ba sama koor di vivre non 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 yow wañi rek wala yow man dama la bëgg parce que yow xamul sax yow yaay kassine bu mag bi yow yaay ki nga xamanteni suma nit yow la bëgg xolo suko waxe yow la bëgg suko waxul yow la bëgg da lol sax mo am war gi yëndu xol sama umbañ non la la faay
parce que da nga am feeling am tiaj am dégagement manu sama jaay man lay wone voilà mali ginaar lay wone rek nango nang mo mali ginaar lay wone sama ginaar yo saf la defal bëgg invité as rek mu ñew ndogu ci daw nit bi yow sax bu la nexé nga ñew ndogu damaay may ñew nga la yow écré ngay li jël bo lekul dal yaangi na yow aji do le ginaar yaay Vale, happy. Vale, como será? Vamos ver. Ça va bien. Man la new fi jappal ben dila ben ko bo soñu ñaari plan rek ya xamoy lek ba mo jeul len dal mëna ne comme que new fi bu la nexe mën nga tok mo nous discuter pour la vie bu la ñoon de genn dem ba asmo la may tok nak la daal mo la bëgg raaj li mo bëgg digeen la do sisu war na yeen do genn nak li ma wax li genn do bu yakke mo leen bon bu faté mo leen dara ba ko xalé yi lo xalé ba ko ba dépassé nga bobu ba ko bobu fo mo mo do mais asla ala Je ne sais pas si tu es un homme. Baxu ci nit te lek yo dama nek phase casting comprendre nga jigen nga ma ngi sey cadre wala barke yent bo wani sa cadre même lu laaj legi man duma laaj laaj do nga bari wax mala dama babar yo da nga da nga jangé ko bien sûr non da ba da nga la du mun ci bi ben yo non suñu ma dem la Yo me la gaya de ba. Nena dotul delu fi lay tok de ser lay bañ mañam nena day ñam mi jaaji sonu na wa ay jeleen ku ñam mañam ñam leen ko ku ñam mañam li neex na ku